auzu billahi samin alim min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi seen mbokk ba bëgg baay moo ñëwaat ci tegtal yi mi ànd ak yéen di gërëm ñëpp mboolem ko abonné fii ak ku ñuy bàyyi xel liñ leen indil tey muy secret ayatul kursi boo xam ne bu am njëriñ la macha allah ndax ayatul kursi bari na ay tegtal yoo xam ne nii nit ki sax bu koy jàng génn buntu këram mboolem luy lore dootu ko mënal dara rawatina nit ki jàng ko ci guddi bu fekkee nit ki am na ay aajo yu mu bëgg faj day jug xaaju guddi naafila ba xelam dal mu jàng li nga xam ne moom mooy ayatul kursi bu toogee sëlmalee jàng ayatul kursi 313 la koy def 313 nag mooy li mu yonent yi mooy li mu waa xare badar it waaw bari na lu mu taxawee ayatul kursi 313 bu noppee daal di def allahu xayul qayyum alimu azimu allahu xayul qayyum alimu azimu moom it da koy def li nga xam ne nii moom mooy 313 waaw nee naa la da ngay def ayatul kursi 313 def allahu xayul qayyum alimul azimu 313 boo noppee ci loolu nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 313 boo jullee ci yonent bi 313 nga def yaa xayu yaa qayyum bi rahmatika astaisu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin yaa sariu yaa qaribu yaa mujibu 313 ba baamu ko yaa xayu yaa qayyum bi rahmatika astaisu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin yaa sariu yaa qaribu yaa mujibu 313 la koy def kon moo ngi noonu ñaan ko am solo la incha allah mboolem ku ko def yal na yàlla may la ci fatxu ñaan loo ci ñaan ci lu baax yal na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu